xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr daku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee les nationalistes sénégalais yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab dëggantaan premier ministre bii di Ousmane Sonko génnoon di doon attaqué son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel buñ sukkandikoo ci kookee di Tahirou Sarr ne premier ministre bii di Ousmane Sonko en réalité dafa nekk di dund li nga xam ne bépp premier ministre buñ mës a daal di tabb ci réewu Sénégal daal di nga koy dund te moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dañoo tàmbale di ko isolé ndax ne ci réewu Sénégal bu neexee président de la république mu daal di jël téléphone am daal di oo bépp ministre bu daal di bokk ci gouvernement bi daal di koy wax mu daal di koy jox ay renseignements sur tel wala sur tel te ne ministre boobee day jox li ni mel président de la république par la force. donc ne président de la république bu ko neexee mu daal di jot ay information si yi nga xam ne premier ministre bi du ko jot ci wàllu boppam ne li ni mel nag moom moo sababoon ci sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko mu doon a amal mu doon sàkku ay renseignements jëmale ko ci diplomatie wu réewu Sénégal ak ci sécurité wu réewu Sénégal te ne li ni mel lenn rek lay daal di tekki te moom mooy que ne premier ministre bi di Ousmane Sonko dafa tàmbale di dund isolement bi nga xam ne ministre yu ko fi jiitu woon yëpp daal dinañ koy dund ak président de la république yi nga xam ne ñoom ñoo leen tabboon daal di leen di def ay premier ministre ci réew mii di Sénégal ñoom ñoo delluwaat jëloon isolement boobee daal di koy teg seen ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.